jàppal ñi seetaan kàddu Ola taalal ñi seetaan kàddu jàppal YouTube nga koy fekk TikTok Instagram page Facebook. seet mais ndroo am na de ndroo am na yow yaa sama jabar benn génn yéen ndroo yéen a tolloo yi ñaar kiif mais maa ngi lay seen ngay wi ñaar di xool sa bopp ti gum sa lex yi di def kenn xamul lu xew ba jàmm la. jàmm la kay dama ñëwoon si atelier tailleur bi di natt sama yëre far courant coupé ma ne xaama génn si biti ndax fii moo gën a leer. waaw boo nattee ba noppi ma jàpp yóbbu tëj la. ah man la laa la def ba nga may jàpp naan danga may tëj. yow li nga jot a def dafa bëri laa la wax yaa ngi nii solo dàll te loolu code de la route verset 55 bi da koo dàq magum jëmm bu solul dàll jàpp tëj voilà mais comme na nga nduwar sama jabar mën naa la baal loolu. aussi topp coronavirus bi troisième vague mi ngi lëmbee réew mi keroog rek lañ ko voté ensemble képp kuy dem si rumbaay wala mumbaay takkul max jàpp tëj te yaa ngi nii si atelier téer nga juwee mënoon naa la jàpp tëj nga fii ñëppay dugg ñëppay génn mais loolu mën naa ko baal parce que na nga tolloog sama jabar mais lu ma la mënul baal ba mënum la ko baal te doon wax ba sonn képp kuy policier bu gisee koo xam ne du policier sol tenue policier na ko futti képp kuy militaire bu gisee koo xam ne nekkul militaire sol tenue militaire na ko futti waaw képp kuy gendarme bu gisee koo xam ne nekkul gendarme soo tenue gendarme da ko futti et cetera waaw yaa ngi nii yow sol sama tenue mais dama lay futti parce que verte bii mooy sama verte kii bi tenue bi poche bii nekk sa dënn mooy sama poche yi nekk sama dënn te yaa ngi koy froisser en plus léegi duggal si atelier bi nga jox ko emprunté bi na ko passé fëgg ko defal ma ko si mbuus jox ma dem. ah loolu moom day yomb yëre bi nga xam ne atu yàlla laa toog di ko dajale nga bëgg ma futti yóbbu ko loolu moom manuma ko. ah day yomb. du tabaski bi moo taxoon nga ñawlu nii ni nga kii léegi dama lay tëj 6 mois xam ne boo génnee di nga fekk tabaski bi passé. man de nga tëj ma sax instant yi moo ma gënal waaye lu doy na tabaski moom du ma toog sama morom yëpp di sol te man du ma sol. comme da lay arrangé léegi du ma la tëj ndax am naa droit jël sama liif bi su ma la arrêté ngay bañantu ma dóor la ba ngay bëgg a dee yóbbu hôpital. dama ni la bu la neexee nga dóor ma ba may bëgg a dee ñu yëpp ma hôpital waaye yëre bi moom du ma la ko jox laa la wax. kon yow daal tabaski bi jaral na la tëdd hôpital wala ñu tëj la yow affaire bi jëlee nga ko xol de affaire bi jëlee nga ko xol mais nag réeroo amul ñàkk waxtaan moo am quoi xam nga man mooy loolu yow nga sama jabar sama xarit nga xam nga waaw affaire bi tisi bi desul tisi bi. dama ne moom de des na 1m50 kay desit bi da xadi laa waxoon moom laa koy may. may ko sa càmmin isaa yi man maa ko gën a yeeyoo maa ko gën a yeeyoo te maa ak yéen xam nga ay mbokk lañ parce que man maay garder si sécurité yow booy nelaw man maay garder maa ngi nekk si télé bi waaw pour sécurité pour nga bañ a am benn problème waaw jox ma ko nag. léegi nan laa mën a def rek bu mu jot soxna si 1m50 est-ce que du ndaw lan laa war a mën a def. 1m50 de day ndaw xanaa nga jënd borode rek boole kaag moom. dama koy placer waaw ak borode waaw borode moom bu dee 15000 bi moom day metti si man ndax xar mi matagul waaw est-ce que ma jël bu 5000 bi rek bu 5000 bi différence du am parce que dis bi am na valeur déjà. bu 5000 bi de mooy gën a yomb comme que sa xar matagul. moo yow doo nit nan di tinga man bu ma la séenee ngay wiñaaru ni di sinap di tourner di gum sa lex yi laa xam ne bokkoo si. jàppal ñi seetaan kàddu Ola taalal ñi seetaan kàddu jàppal YouTube nga koy fekk TikTok Instagram page Facebook.